xasaayidi min mu'jizaati al-muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaayidi min mu'jizaati al-muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat xasaayidi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman. tey la bis bi fii ci jumaa ji sëñ Amsa teew na ak mboolem taalibe yi yéen a ngi ci biir liggéey bi loolu ñuy leeral tuuti rek. waaw biir liggéey bi day sëñ Abdoulahi li sëñ Yuusu wax léegi rek dafa wax ni yéeg-yéeg bi mbokki taalibe yi am ci kenn ku nekk ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha yi nga xam ne la mu ci jëkk a fas mooy sant sëñ Tuubaa sant goo xam ne amul ab dayoo ak laxasawaat nag yeesalaat pas-pas yi jëmi ko ci sëriñ bi day mel ni loolu la ru yëpp yëgandoo moom la sëñ Yuusu di wax ni damaa ragal ne sax xanaa waa ahlu badrin dañoo wàcc si tey lam waxoon ne alfun badaraw jeefan fii dalikal waqti mi man sha'nan aduma ku gis liggéey bu réy bii di sax Mouhamadul Mountakha wax ko ne ko ndigal lii ma la jox boo ko defee woon ci sa urum ba rafet naa njot ci ne yow rek ak sa mbooloo li ma ci bëgg lépp danaa ko ci am waaye sëñ Yuusu day wax ne du ma boddi kenn damaa yaatal pas-pasam boobu ak digg Cheikh Mouhamadul Mountakha tax bi sëriñ bi jógee bi sëriñ bi joxee ndigal mu dem sëriñ Amsatu defee fa appel bas gi dafa wax ne sëñ aatu màggal gi mujj jóg dem nduggi ko dafa wax ne nduggam nawet moom màggal lay nduggali sëñ Tuubaa waaye ku ne xam ne ne jotuñu ak xaside yi waaye ku ne xam ne ne lii yell na ci xaside yi muy pas-pas bu rëy boo xam ne mbokki taalibe bi yëpp moom la ñu wuy see bis bi nag fi ñu tollogoon comité pilotage bi mboolem organisateur yëpp ak mboolem commission boo xam ne dénkoon nañ la dara ci liggéey bi ñu ngi koy wër di ko saytu waaye li feeñ ci liggéey bi sëñ Abdoulahi dafa mel ni sëriñ Yuusu waxee keroog ci mbokki taalibe bi yëpp yëg ne Hizbut Tarqiyyah dañ leen a sàmmloo nose leen waaye ndigal lu ñëpp ko war a déggandoo kenn ku ci nekk toogoo di xaaru ceeb da ngaa jàpp ne ndigal li tey ji yow yaa ko war a ànd ak Hizbut Tarqiyyah defe ko ni ko sëriñ bi bëggee yëg-yëg bi nag àgg na ci dañoo gis ñoo xam ni yàpp ñu woon ne li fi daje tey jii ci ay xéwal li fi daje nii bu leneen ñëwatul woon sax mu mën a matale mbooloo mi kon day mel ne li sëriñ bi waxoon ne mun naa alayya yaa muqiitu bil xudur mumtariyaatin rasiyatun fil judur tawfeex jooju sëriñ Tuubaa def na ko ca bés mu mel ni ku gis nii kuréel gi ubbee Matlabul Fawzayni nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ko diglee dafa xool ñu ko doy muy Hizbut Tarqiyyah mu jox leen ko ñu di ko def fajar gu nekk di ko def ci njàngin mu sell ku gis ni ñu ko ubbee da nga yëg ni bëgg sëriñ bi ba xasida gi daanoo la ñu ko am ndax moom day dañoo wax ni sëriñ bi dafa wax ni xasida googu de Matlabul Fawzayni day bi mu koy bind dara teg ko waaye bi mu noppee ni mu ko ñaane suñ borom noonu la ko suñ borom mayee kon lii daa bokk ci ñaanuk sëriñ bi la mu waxoon ne daawtuhu wa listajaaba karama wa niltu maarumtu wa maalam aruma la mu waxoon ne antal karimu annal xadimu dëhëm uddi mu sidika sana yi ku gis bàngaas si fasonti ko yii ak jëmm yi nga xam ne am na ci ñooñ gisatuñu la nga xam génnatuñu yenn mbooloo waaye mbooleem kër yi wër kër sëriñ bi fu ci nekk nii ñu koy dundalee fii noonu lañ ko ci dundalee ci lan jàngum xasida boo demee ci biir jumaa ji fas na dell ban tëj ko waaye boo demee ci mbokk soxna yi ci ginnaaw itam naka noonu mbokk sëriñ bi kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada foofu dem diggandoo ndigalul sëriñ bi tax na ba fu ci nekk boo demee da ngay jàpp ne fa la sa xewee kon ñu rafet njort ci ne bëggu sëriñ bi amee nañ ko ci ndax jënk na ko jàmbaar yoo xam ne seen dund gépp day xasida ndax soldaar lañ yoo xam ne jatu nañ jekk waxtu bu jot seenum xëy seenum ngont lépp jëbal nañ ko sëñ Tuubaa muy jàmbaar yoo xam ni ku gis fii ñu toll tey jii ñu dëgmal ab siyaare dëgmal jébbale université bi dëgmal màggal gi sëriñ bi doon leen toggaloo barki dem boo njaay ñu wëlbati ko wàll laxasooye àndaat ak mbokki taalibe bi yëpp liggéey bii kon na nga xam ne sëriñ bi dénk na ko ay jàmbaar yoo xam ne seenum xel ak seen pas-pas ci sëñ Tuubaa ak seen yitte ci sëñ Tuubaa matale na ko te rafet na waaye xaside yi ñu fiy yëkkati mooy xaside yi nga xam ne moom la boromam daan wax ne yaddi taquttu wa lisaani tatalu bi mu nekkee ci xëybatul baxriya wéet lool xariban la dal aada yi booba da daan jàng da daan bind bu mu noppee ci mbind mi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii nga bind dama bëgg nga di ma ko jóor moom sëriñ bi mooy jàngkat bu mag ba moo daan takkal boppam diggam di ko jóor sallallahu alayhi wasallam fa mu tëdd kon tey fii ñu nekk ci xorma bii nga xam ne barab bii nga xam ne wax na ne wajalhu ya rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maayi sani ñaan naa sama borom barab bii gënaaw Makka ak Madina Munawwara mu gën la ci pàkki sof yi barab bii nga xam ne ñaan na suñ borom ba waj bu lahal xayra min al jihati as-sitti wakfiha anil afati xorom bii nga xam ne wax na ne wajal harimana hariman amina wa kun bi hifdihi kafilan tamina xorom bii nga xam ne waxuma ñu daje fi di jàng waaye bu ñu fi daje woon ba ci yërmande yi xoolante li mu bëgg ci sëriñ bi lépp danoo ko am waaye mbokki tali bii kenn koo ci wuññi wala nga koy yaraat amut ndax kenn ko ci nekk yeesal na pas-pasam ba yëg
ni li ñuy may tawfeex yi tëbb ci lanwaari Muhammad yi daw ci bis bi mooy ànd ak yar te loola kat sëriñ bi jàngaloon nañu ko ndax dafa wax ni sëriñ Bay Jaxate dafa waxoon ni amub yaray tax ñu xëy fam nit ne tegg ca kaw waaye ñàkkab yaray tax ñu xëy teggee la kaw di la jaw kon ko njëriñu kenn nii mbooloo yi toll kenn ku ci nekk bi ngay ñëw àndaale sa àll àndaale say kuréeli xasida sa xeeti daaji cosaan yoo xam ne moom day am na bis mu wax ne naam moos jàngi nii ñu koy déggee si kiwut noonu la ko malaayka yi déggee lam waxoon ne danaa ko fental moom sama sang bi ay jàngi tagg yu bees tàq noonu la daaji génne waaye boo demee ca mbind ma lam waxoon ne wahab liyal xatta ma at tilaawa wahab liyat tajwida wal xalaawa ni ko suñ borom mayee moom sëriñ bi mbind ak mboolem jàngkat yi boo demee fële tey ña ngay sadd ay xasida yoo xam ne le seblaat waxoon ne moom lañ mas a gis bis mu xëy na nañ ma bindal kaamil maasal ma ko sottil ma ko ñu defal ko tey suñ borom fayee na ko tey lu ëpp téeméeri bindkat yu góor ak yu jigéen ña nga fële di bind xasida yoo xam ne lam joroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu jébbal sa sëriñ bi kon sëriñ Abdoulahi foofu la ñuy yemande ci bis bi di ñaan ci daraja yi sëñ Tuubaa lim ci diggee lépp ñu ànd ko moom barke Xaadimu Rasuul. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu boroom gën ko fee yàggal te wéral ko balim namm lépp ci liggéeyal Serigne Touba mu mën koo def ca nam gën a mate ak nam gën a selle ci barkeb Xaadimu Rasuul tañ ànd koog moom. ginnaaw loolu noo ngi siyaare bu baax mbooleem mbokki taalibe yëpp rek ci bis bu màgg bu sell bii nga xam ne maanaam bisub tawféex la ndax xasida yi fépp fu ñu koy yëkkatee rek bu fekkee ànd naag pas-pas ak pastéef ak yéene ju kawe nañ xam ne ñu ngi ci biir tata joo xam ne maanaam dara mënu koo yàq moo tax njàng mi fu ñu toll rek nay ànd ak set akok sell akok sellal bu baax a baax a baax ndax ci sellal googu mooy tax li nekk ci biiram muy ay leer maam ñu mën koo dundee ndax nit ki bu fekkee ne mi ngi yëkkati xasida yi boole kook njub gu mat sëkk day doon koo xam ne lépp lu nekk ca biir rek sunu borom mën na ko caa defal tawféex mooy loolu ma doon wax ci xasida ak wolof googu daan ne la xasida yi day yar xel di leeral xolub murit te day rocc ci say ñaawteef nga far yor melaw Tuuba da lay tëbb ay xam-xam nga cay dégg ay xikam te day yéege sag ruux tam ci ruuxuk Sëriñ Tuuba ku koy jàng tey sellal la wax ku koy jàng tey sellal melaw mag ña jiitu woon la lay sóob nga doon tànneef wu am cër ci Sëriñ Tuuba te day wommati sag ruux ci ruuxuk Muhammadu te loolu lépp yaa ngi koy am ci barkeb Sëriñ Tuuba ci kaw nag ki koy jàng na sellal xolam bu wér te muy jàng ngir yàlla ak yoneen beeg Sëriñ Tuuba bu koy jàng ngir aw tur bu koy jàng ngir nga siiw bu koy jàng ngir ngistal na ngistal du Sëriñ Tuuba bu koy jàng ngir nit ñi di xam bi nga ci féetewoo ba lay tudde sax googee jugal tuub te jëm Tuuba loolu lim ci jublu mooy dana ci am ñoo ci xam ne daan jàmbaar loolu ci xasida yi amaan sax ñu tànn xasida goo xam ne daan ko def xarit fi na xasida goo gis mu neex ci sa xol rek yëgal na xasida googu dëppoo naak sa biir fi na xasida gooy jàng mu neex ci sa xol tëyal bu dëgër xam ne dëppoo naak sa biir waaye nag na doon loo xam ne yàlla rek nga koy seedaloo ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba waaye bu mu doon loo xam ne da nga koy fësal nit ñi di ko xam am na ñoo xam dañ koy fësal bu mujj sax seen tur yéen leen baaxoonu tuddeetuñu leen ko waaye da ngay dégg ñu naan sëñ Bisri sëñ Taysiir sëñ Muwaahibu moo tax mu ne bu koy jàng ngir aw tur bu koy jàng ngir nga siiw bu koy jàng ngir gistal na gistal du Sëriñ Tuuba bu koy jàng ngir nit ñi di xam bi nga ci féetewoo ba lay tudde sax googee jugal tuub te jëm Tuuba nde doo Bisri doo Taysiir te nekkoo di jës bu tam newoo ñoom te ñoom duñ yow nde ñoom ñooy Sëriñ Tuuba xasiida yi meññat la wu jebbee ci biir xolam bu leen rax lu bokkul kon ci mbindum Sëriñ Tuuba bu dul woon Sëriñ Tuuba ci ak ceddo ngeen di dee du ngeen doon jullit bay doon murid yi safoo Tuuba ki lee dagg buumum njaam farug réer ci seeni xol defal leen ngëm ak tawhid joxoñ leen dëkkub Tuuba koo koy Sëriñ Tuuba moo tax xasida yi buñ koy jàng maanaam waxuma maanaam moo xam répété la moo xam prestation la waxuma sax ñu koy jànge fii ci kaw suuf waxuma kaw suuf waaye asamaan yi sax waruñu ko faa jànge fi ne kii jàng xasida ak teewloom dafa war a àgg maanaam mu mel ne ma nga ca
ca kanamu Serigne Touba nga xam ne Serigne Touba mi ngi bind léegi xasida gi jox ko léegi mu jàngal ko léegi rasulullahi ak suñu borom subhanahu wa taala maam teewla gi foofu la war a àgg nga xam ne waxuma la nga koy digtal nit ñi waaye malayka yi sax waroo leen koo digtal da nga leen war a romb dem nga xam ne yàlla ci boppam ak rasulullahi dafa war a doon jataay bu wéet boo xam ne yàlla rasulullahi Serigne Touba képp yàlla nañ suñu borom defal tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullah xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman